dal leen ak jàmm yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko baaxoo di ko def des fois ñu leen indil yenn analyse yu am solo yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye daf koy defale ca Walfadjri muy ay analyse yu pertinente bu ko defee tey dañ leen di indi rek xañ na kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko analyse yi nga xamante ni def na ko ci jamono ji muy kàddu yi nga xamante ni kii di xalifa général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass yëkkati na ko ba waral ñenn ñi di am ay kàddu yu ñu ko yekk moom Cheikh Bara Ndiaye di xam ne nag ni kat maanaam sëñ bi war naa sant Macky Sall ak yeneen yi nga xamante ni toftal na ko ñu de bàyyi leen ak Cheikh Bara Ndiaye door a ñëw ci yaatal gi. war naa sant Macky Sall nag parce que kuy defi jàng képp ku ñu xool war nga caa sant waaye bi mu demee ba sant ñëpp ba yegg si ci Macky yëg na ne mi ngi bëgg a sant ku impopulaire yëg na ne itam mi ngi bëgg a sant koo xam ne neexut nit ñi donte defal na ko lu mu ko war a sant waaye sant gii mu koy sant neexut Sénégalais yi maanaam looloo indi mu commenté sant gi ba dugalaale ci waxu saaga yi Cheikh Mahi nag demut cib télé di ko seetaan ma loolu wër na ma du seetaan amatul page Facebook te wóor na ma ne lu nekk YouTube te wóor na ma ne nekkul ci TikTok bi kon saaga yi moom am na nit ñaa ngi saaga waaye dañ ko ko wax ñàkk ko wax nag waroon nañ ko yëgal wax fi saaga yi jógee waaye dañ ko cee ndax dañ ko ne saaga yi am na waaye ñañ ko moomalee saaga yi saaga wuñ ko maa ngi lay waatal ci yàlla ndax Sénégal mooy déglu doo génne benn Sénégalais loo xam ne fii ci réew mi waxuma nag Moodu waxuma ku nekk Kaolack ak ku nekk ci réew mi waaye ñu nekk Kaolack ak Touba ak Njaaréem ak Ndakaaru ak Gossas ak Tamba doo ma génneel ab Sénégalais bu ñu mën a identifier ci benn parti ci réew mi muy Bougane muy Abdourahmane Diouf muy Malick Gakou muy PDS muy Pastef doo ma génneel benn militant parti boo xam ne mas nañ koo gis muy saagab sëriñ rawatina ab kilifa diine maanaam rawatina ab xalifa général benn Sénégalais buy nekk Sénégal gii di dox di wax nga mën a topp ab commentaire am baa wudoom baa waxam wala wakaalam muy wax ci kaw ab xalifa général lu dul dëgg lu dul noona amul ci réew mi bu fi amee Cheikh Mahi saaga yi am na waaye nag nañ la wax fi ñi koy def ndax bu fi amee Souleymane Sil Diop de lañ mas a gis mu téye sëñ Abdou Signor mii di ko wax lu ko neex wax lu ñaaw ma ngi ci wetu Macky Sall Abdou Latif Coulibaly moo yoroon porte-parole Macky Sall taxaw ci digg palais bi tegi kayitam Cheikh Saliou Mbacké mu baax mii mu naan ko Moussa Saliou wax ko ay yoon ba waa Touba tàng jër naroon koo defanteeg moom ma ngi ci wetu Macky Sall biñ ci jógee kuréel Macky moo fi taxaw dem ba kër njabootu Cheikh Ibrahima Niass di ca tànn ko Baye Niass jur ak jur di ci wut di saaga sa rak yoo bokkal Baye bam ginnaaw saaga yooyu ci la ko Macky Sall jël def ko député teg ci wetam Madiambal Diagne moo fi dugg ci njabootu Alaaji Baara di ca bind lu ko neex ba mu di jóg ne dañuy reyanteeg moom ma ngi ci wetu Macky Sall Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi fii la taxaw di daggal mbokk Mbaye rakki xalifa bii di wax tey saaga ko Baye kon ku nit boo ngeen bokkee Baye boo ko saaga Baye saaga nga ko ma ngi ci wetu Macky Sall dégg nga ma Adji Sarr génnal na boppam ne mi ngi ñaan ñi koy jàppale tey saaga Baye Mbaye MC nañ bàyyi saaga yi ndax sëriñam la saaga yooyu nag kon defe naa ne bu ko waa opposition doon def Adji Sarr moom du taxaw di wax ak ñoom kon ña ko doon def waa kër Macky Sall ñoo lay saaga Ami Ndiaye ñii bi moo fi jël sa rek xaw ma sa doom Cheikh Moustapha Sy al Maktoum mi wax ko xas ko saaga ko ba mu ko xasee saaga ko ñi wax mu ne maa tey ba mu paree waa APR a jógoon di ko tàccu daa di def seen déclaration ne li Ami Ndiaye ñii bi def ànd nañ ci te sëriñ bu fi yemut daañ la yemale kon ñoom ñi taxaw pour mu yemale sëriñ si ñooñu ñoom moom waxi Cheikh Mahi jógee ca Thérèse ñu fay def ab déclaration daat ne ku am sab sëriñ demal yedd ko sëriñ bu fi yemut boo ñëwee ci boo fi waxee ku yemut sa place ku yemale la fi voilà kon nag Cheikh Mahi saaga yi am na waaye ñiñ moomale saaga yi du ñoom ñi fiy rëcc leen di saaga waa PR la loolu moom lu leer nañ la te lii ma wax kenn du ko dindi voilà bu dee nag Sonko ak Touba ak Tivaouane ak Kaolack ak globalement nag kooku moom benn problème la mooy sëriñ xamut pouvoir ak opposant waaye sëriñ daa ami bëgg néeg te bëgg néeg yooyee ñoom dañoo xàmmee pouvoir ak opposition ndax bu fa pouvoir ñëwee seeni poste day am nu mu demee bu fa opposant ñëwee day am nu seeni poste demee ñooñu nag duñ sëñ bi waaye ñoo wër sëñ bi loolooy jafe-jafe bi problème bi nag mooy sëriñ moom yomb naa lijjanti ndax koo xam ne bu la woo woon sëñ Mountakha bu woo woon Sonko ba mu ñëw mu ne ko yow a Sonko ba mu ne ko waaw mu ne ko mbir la mbéj maanaam nit ñi bu ñuy xool duñ ne lu tax sëñ bi mbéj ko dañ naan buñ ko mbéjee nu mu def waaw buñ ne moom ne daa ray leex bi sa gën a cel ñi ne ndeysaan ku baax la kooku nag xeex ak moom yow maanaam xeex ak sëriñ sax amut waaye jëflanteeg moom laay wax lu yomb la mooy da nga koy jox cëru kilifa bi ko yàlla jox ndax da ngay xam ne li Sonko yor bu ko tegoon sëñ Mountakha du moo koy for ndax soxla ko te li sëñ Mountakha yor it bu ko wàccoon Sonko du ko for te ñaar moom buñ ko wuti intérêt duñ jote dara
ñi ci diggante bi di jéem a ruux-ruuxal ñooñu nag ngay moytu mooy fexe bay jëflante ak sëriñ si boo fa waree dem demal bu neexee demal buñ la fa poñe woon it bul ko wax kenn boo génnee raayal rek te jàll parce que li Abdoulaye Wade daj kër sëriñ si Macky Sall daj ko Sonko du ko daj man oustaz Mbacke Sylla mi mas na maa nettali ca 2010 ne ma dafa dem di siyaare sëñ Abdou ci wetu ci gàmmu gi fekk Macky Sall ak gàngooram toog ci salle entente bi sëñ bi nekk ca biir néeg ba ñiy roj ñiy jël par kenn rappel muy dugg bi mu amee ñi jékki-jékki daal ne ko Mbacke Sylla ak oustaz Aliou Sall ñëw toog ñu daal di tijji daal di war a woo Macky Sall xool gis oustaz Aliou Sall daal ne oustaz ñëw leen oustaz Mbacke Sylla jóg na ko kii Macky Sall mi moo ñu fi jiitu waa ji ne ko déedéet yéen ñëw leen rek oustaz na ko duñ dugg na Macky Sall dugg ba noppi ñu doog a dugg ne ko yéen nii rek ngeen di def kii bi mu nekkee ministre xamoon ngeen du ngeen ko def nii tey opposant la rek ngeen bàyyi ko fii di wax day dugg lijjanti ko ba Macky Sall dugg mais loolu noonu ak acte boobu noonu fan la ko sëñ Abdou du yéege ndax bëgg néeg bi ko def du ko wax Macky du ko wax kenn du ko wax ku fa dugg say soxla ngay wax ta dem looloo tax lii xew ki sëriñ si day bari waaye nag li ci sëriñ bi yëg bariwul waaye lenn lu ci jara wax amul ndax barab boo xam ne boo demee li nga gën a fonk mooy sa jëmm da nga koy jël teg ci suuf summi sa mbaxana teg fa sa daraja soo fa demee kuy mel ne luy wàññi sa daraja kooku demee ne yow lay jàppale Sonko nag juróom-ñaari pouvoir moo am Sénégal juróom benn yëpp xeex nañ ko mënuluñ ko dara benn bi mu dese nag maanaam intelligence su koy doxal pouvoir bu njëkk bi mooy course sénégalais bu lay xeex li muy njëkk a def mooy dem ci soin bu ne ko wir dal ma ko Sonko moom biñu ne bërit la lay wóor ne course nañ ko waaye yàllaa dogal nag borom course yi ma xam ci réew mi ak ñiy dox ci lasaraar buñ dee téeméer man ngaa jàpp ne 90 yëpp Sonko lañ bëgg loolu moom yàllaa ko ci dimbali jàpp naa ne kuy xaar foofu du baax mu des pouvoiru làmmiñ mooy dem ci rajo bi di ci micro yàq ko ñu teg ko muy journaliste yi doxut mu des pouvoiru géwël du ne taxaw carrément ne biti bu baaxoo géwël moom day gaaral danaan day ñëw ci kër gi fekk benn jeeg bi may ko dara mu ne yow de yaa jeegub jàmm bi yow de doo wax luy toj kër dégg nga ñëw ci soxna bu ne ko mbay yow sa mbaxana weekut comme yooyu ak comme ni Xaadim Samb def Macky Sall ne ko yow bëgg ko ne yi damp lu guddi xam nga loolu géwël yi def nañ ko def seeni façon waaye loolu mu des poiru ñoom tuddati maanaam justice bi nag ñu accusé ñi ngi fi ñu ñemee yàlla ñemee wax dañ maa saaga dañ maa yàqal lii ñi ngi fi justice bi pouvoiram a ngi fi waaye maanaam temps moom diggante bii ak élection ya maanaam yàq fi candidat ba du bokk temps boobu moo am waaw moo tax justice bi tamit faree ne mu des businessman yi mën nañoo investir waaye boo leen nee investiral ci ndox mii mën nañ koy investir de waaye dañ naan lu muy jural waaw Sonko nag koo joxoon kaamil ne ko waatal na déwén maanaam du nekk président Sénégal du ko waat looloo tax investisseurs yi dañuy bañ milliardaires yi réew mi dañuy bañ def ci seen milliard ba noppi suba waa ji faru moo tax ñoom itam seenu xeex amatu solo léegi nag benn xeex a des mooy xeexub sëriñ mooy fexe ba lijjanti ba am sëriñ su nangu daal ne Sonko kat du ko baax parce que xam nañ ne li sëriñ si man ci Sénégal yi ñoom dama ko ci man loolu nag du yomb ndax sëriñ moom nanguwut ku ko jënd nanguwut ku ko waxaale li nga man mooy nax ko dégg nga wala nga juumloo ko Sonko nag mooy xam ne nit bu fekkee daa yor dara dem ba yëg ne mi ngi koy ñàkk te yëg na ci yow la jëm muy wax ngir bañ mu yegg si ci yow war ngaa muus ba doo wax lu dëpp yëfi loolu rek moo ci am mooy sëriñ si moom bàyyi lañ yaakaar lañ da ngay dem ci ñoom di dem boo waree dem rek demal dégg nga lu la fa neex ak lu la fa naqari boo fa jógee jëlul nit ñi ko yëg dégg nga bu ko defee nga continuer ak ñoom politiciens yëpp nag bu gaan ak ñëpp ku ci waxoon li muy dañ ci kër sëriñ si nga ne déedéet mais loolu lu ñuy seere la rek waaw saa bu la yàlla joxee li ngay wër bu boobaa maanaam mbir yi soppi jërë ngeen jëf kon ñoo ko déggandoo muy kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko jëmale ko ci niñ ko waxee muy kàddu yooyu nga xamante ni kii di xalifa général bu Medina Baye Cheikh Mahi Niass daf ko yëkkati waaye am ay sénégalais yu bari yoo xamante ni kat ñoo ngi ci réseaux sociaux yi commencé di teg ci kawam ay kàddu comme ni nga xamante ni moom sëriñ bi ni la ko waxe woon di xam ne ni kat maa ngi sant Macky Sall xam naa ni sax après dinañ ma saaga waaye loolu sama yoon nekku ci moom Cheikh Bara Ndiaye ci analyse bi nga xamante ne def na kon muy xam ne ni kat moom sëriñ bi war naa sant kii di président Macky Sall ndax nit kat bu fekkente ne da ngaa xewle képp ku la ci jàppale rek loola war nga koo sant waaye dafa mel ni sax kat sëñ bi xam nañ sax war naa sant Macky waaye kat mu ngi sant koo xamante ni sénégalais yi bëgguñu ko koo xamante ne amul benn soppe ci réew bi nga xamante ni moom la jiite waaye sëñ bi wala Cheikh Bara Ndiaye ni xam ne bu baax itam ni kat ñoom sëriñ yi lu ci ëpp
dañuy umpale li nga xamante ni mooy li wala boog li xew ci réseaux sociaux yi ndax muy xam leen kat moom Serigne Cheikh Mahi Niass bi mën naa am nekkul ni mu ngi seetaan télé wala di dugg TikTok wala Facebook waaye kat bu fekkente ni yëg na ni ay saaga am na rek kon loola day nekk loo xamante ni dañ ko koo nettali waaye Cheikh Bara Ndiaye di wax di xamle moom itam ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a favoriser saaga wala saagakat fii ci réew bu Sénégal mooy kii di président Macky Sall ndax buñ seetee ñu bëri ñi nga xamante ni ñoo daaxoon a saaga fii ci réew bu Sénégal ñoom ñëpp ñoo ngi ci wetam moom président Macky Sall mu jël leen taf leen ci boppam ba am ñoo xamante ni sax waral na ñu dugg li nga xamante ni mooy Assemblée nationale jaare ko ci li nga xamante ni mooy parti bi nga xamante ni moom la jiite moom président Macky Sall di APR wala coalition bi di Benno Bokk Yaakaar waaye Cheikh Bara Ndiaye ba tey di xamle kat ni amul benn militant parti boo xamante ni bu am carte membre la bu nekk fii ci réew bu Sénégal boo xamante ni mën nañ koo identifier benn yoon rek ni saaga na li nga xamante ni moom mooy kilifa diine képp koo xamante ni gis na la ngay saaga rek dafa nekk ku bokkul ci benn parti wala sax mu nekk koo xamante ni dafa nekk ca bitim réew waaye amul kenn koo xamante ni mën nañ koo génn mu nekk militant parti boo xamante ni wax nañ mën nañoo wax ni kat saaga na benn kilifa ci sun kilifa yi diine yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci sun réew bu Sénégal muy ay analyse yu am solo yoo xamante ni kat kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ci analyse yi nga xamante ni doon na ko def tey fële ca Walfadjri comme ni nga xamante ni la ko baaxoo alxames bu jot waaye ba tey itam moom kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëw na bu baax a baax ci diabolisation bi nga xamante ni kat ñu ngi koy def kii di Ousmane Sonko xam le ni moom Ousmane Sonko kat gars yi dañoo commencé woon di ko diaboliser fexe ba jaxase ko ak journaliste yi wala boog ñi ëpp ci journaliste yi muy combat buñ ci waa APR ñoom ñoo ko mane woon di ko maanaam fexe ba am ndam ci kaw journaliste yëpp rek ngir ñuy yegg ko kii di Ousmane Sonko lu leen neex amuñu ci ndam ñu jóge fa nee na jaxase ko ak ñi nga xamante ni kat ñooy kilifa diine yi nee na yooyu yëpp amuñu ci ndam mu ni kat ñoom instant yi lenn rek moo leen gën a dese ba tey seen combat ginnaaw combat yu bëri yi nga xamante ni jaar na ci comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxe mu ni leen dese kat mooy fexe ba am yenn kilifa diine moo xamante ni kat dañ koy fexe ba mu gëm wala di def communiqué ni kat kii di Ousmane Sonko nekkul koo xamante ni ku baax la ku war a jiite réewum Sénégal moom Cheikh Bara Ndiaye di xamle bu baax ni yaakaar na ni kat combat bi nga xamante ni mooy bu bees bi nga xamante ni mooy pass bu bees buñ ci moom lañ ubbi yaakaar na ni duñ ci am ndam jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221